Mbectemi TV ci xasida yi rek Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah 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 Muhammadu Rasulullah doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal Mbectemi TV doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal doonu reer faal dunu la reer faal begum jaam ñépp yaa faal lii du neen faal yàlla la faal bu doon neen faal du soore nii lii du neen faal yàlla la faal bu doon neen faal du soore nii lii du neen faal yàlla
faal bu doon neen bool du soorey nii lii du neen faal yàlla la faal bu doon neen faal du soorey nii lii du neen faal yàlla la faal doon neen faal du soorey nii lii du neen faal yàlla la faal bu doon neen faal du soorey nii